ma feddali lewaat leen billahi wallahi wa tallahi du ngeen musa toog ba ne am nañ déception du musa am. man sama testament def naa ko ba pare wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax. kenn duñu këll-këllee kenn duñu fontoo kenn duñu jaay doole suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci. Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer daañu xeex de gatsa rek léegi gatsa force restera au peuple sénégalais. maa ngi tudd Ousmane Sonko di sénégalais à 100% juddoo ci réew mi yaroo fi màggee fi jàngee fi ma làq ci jamono ji ñeent fukki at ak juróom ñett 48 ans ñu nekkoon fa ñu nekk di ci fortaatu lañ cay fortaatu mënoon nañu ne cell ni ñëpp toog seetaan réew mi te bu saaku ceeb doon jar 100 000 dinañ am luñ ko jëndee waaye dañoo toog ak suñuy moroom ba gis ni réew mi fi mu jóge baaxul waaye fi mu jëm a ko yées ma feddali lewaat leen billahi wallahi wa tallahi du ngeen musa toog ba ne am nañ déception du musa am. billahi wallahi wa tallahi duñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception. Macky Sall ak ay ñoñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen faw rek ñii ñu pexel leen njëkk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaare gaay fañ doon jaare gaay mooy lan mooy nañ dem càmbar ndax fi musa jaar di fa liggéey am na fa luñ fa mun a am dossier bu ñu teg ci ndondam ba mën koo faagagal yóbbu ko rëbës. dem nañ impôt et domaine bi ma newoon amul impôt bu ma mës a jaar te demuñu fa conservation foncière bu ne dem nañ fa di xool ndax am naa ay terrain dem nañ seet ay chef d'entreprise ne leen kii de mës na leen a vérifier année sangam est-ce que daf leen laajoon xaalis wala joxoon ngeen ko xaalis mu nangu wër nañu fu ne gisuñu lu toll ni tarfata ay bi ñu demee ba tële ci loolu ñu ne kon nañ ko diaboliser nañu yàq deram daa di yónnee ay mission fu ne dem seeti kilifa gu ne ne leen kii salafiste la kii tarixa lay bañ kii diine la bañ a dégg kii bis bu nekkee président de la république dégg nga ma am màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere fu ne ñu dem wax fa wax yàq der waaye lu ñu def yàlla na saxal ñu dem seeti tubaab yi ne leen kii tubaab lay bañ a dégg bis bu fi nekkee tubaab dootul dugg Sénégal ñëpp lay génne ci réew mi waaye tubaab yi am nañu xel de te ñoom ñëpp bokkuñu it waaye li gën a am solo du tubaab ya ñun neexaluñu tubaab seetuñu xam ngeen li am solo mooy yéen askanu Sénégal. tubaab ya seen intérêt la ñuy xool De Gaulle moo ne woon les états n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts bu leen leeree ni seen intérêt fii Sénégal mooy ñu naxanteeg Ousmane Sonko parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko la ñu àndal dinañ ñëw raam ci kanam Ousmane Sonko naxanteeg moom noonu la tubaab di doxali bi ñu demee ba gis ni diabolisation bi doxul ñu gis ni lañ doon wër ci ay dossier pour mun na ne mës naa jël dërëm fii wala la ne amul ñu ne kon nañ ko organiser ab complot fenk nañu seen fen boo xam ne fen mësu koo gën a rëy daal koy def ci anam goo xam ne lañ ca njëkkoon jublu mooy nañu gaaw jàpp ko tëj ko kaso ngeen taxaw ne loolu du fi amee ñu dellusiwaat ne comme loolu am na nañu naxante dem uti doole waaye ci diggante bi nañu attaqué këram fexe ba tas këram tas njabootam métital ay soxnaam métital ay doomam daal di yónnee ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngoon jot
fu mu gën a ñaawee rek ñu tibb wax ko ci sama kaw loolu musul am ci politique Sénégal musuñoo yegg fii wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf man maa leen ko wax nit gënul bon Macky Sall ci suuf parce que politique jarul yenn yi nguur jarul yenn yi conditions yi ñu ko fekke woon mars 2021 mu toog ci këram di jooy ni xale bu ndaw sol ay pantoufle toog jabar ji naan nguur gi yàllaa ñu ko joxoon nguur dafa am bakkan bu jeexee rek jeex na anam yooyu mu nekkee woon ba gëm ni nguur gi jeex na bu ko yàlla jàppalee ba mu génn ci loolu waroon na xool neneen nu muy doxalee nu dul nii te it bu bëggoon réew mi dina moytu luy taal réew mi Macky Sall bëggul Sénégal de dañuy wax respect des institutions de l'institution judiciaire respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee yéen ñu bëri da ngeen ne woon du dem may leen nañu dem rek ndax ñun xam nañ ni lii ay feni neen la te am nañu suñuy preuve yoo xam ne war nañ koo teg ci taabalu juge d'instruction kon nañ dem uyu ji juge waaye bi ñu demee jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie jox ko ay audio jox ko ay kayit jox ko lépp waaye bi loolu yëpp amee gis nañ ni moom Maham Diallo du nit ku baax Maham Diallo xam na ni moom fenal na boppam fenal na justice fenal na askan wi yëpp waaye bettuma ndax anam yi ñu ko tànnee xam nañ ko comme nag def nañu loolu ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa kenn duñu këll-këllee kenn duñu fontoo kenn duñu jaay doole suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci démb laa jóge Ziguinchor ma demee dem naa jës sëg ya ziyaare sama wayjur ñaan tàggoo ba ma fa jógee dem naa seet sama yaay bi ma jur talal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ñaanal ma jël sama avion yow li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare dama bëgg ngeen déglu ko loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall xam ngeen lu muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer dinañu jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek léegi nag ma wax leen ni dama leen wax sama bopp yéen nag laa bëgg a laaj yéen waxuma yéen ñi fi nekk rek de waaye sénégalais yépp laa wax xam ngeen place bii musul am lu toll nii ci ay nit Macky Sall mënu ko waaye dama de yéen ñi fi ne ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen daañu xeex de Macky Sall laay waxal daañu xeex ak moom bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar na préparer xam ni dina rey Sénégal yépp waaye daañu xeex ak moom parce que nag lu ëpp tuuru de noo mën a mën muñ yonent bi moom moo ñu gën ñun ñi ñëpp yonent bi musul bëgg a xeex mësu koo bëgg waaye koo puus ba mu sës mu jóg jàmmaarloog yow loolu tax mu génne jaas yi dem xeex comme ñëpp fukki bakkan ak ñeent yi nga xam ne rot na ci mois de mars ñun gënuñu leen waruñ ñoo gën a gore te projet bi ñu gëmoon ba tax ñu génn buñ ko sàgganee ba Macky def li mu bëgg kon ñun dañoo gore di Macky Sall na xam ne dinañu xeex ak moom na dem jënd ay armes Israël na dem jënd ay armes Ukraine na def lu ko neex waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent
wala da ngeen bëgg fitna parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall est-ce que pare ngeen man maa leen wax lii bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk du yeggali mandaam 2024 du ko fi fekk lan la ñu yabee ak lan ñuy fontooy parce que jàpp nañ ñoom ñoo yor nguur rek nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc bu ñu yaakaaree ni ay ndaw Pastef ndaw opposition ndaw Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso juum nañu de gatsa rek léegi gatsa